beneen yoon fii ci Eyeafrica TV ñëwaat mbégte dellusiwaat ci beneen édition Good Morning Africa programme bi nga xamante ne saa yu nekk bu waxtu bi jotee dañ di am mbégte ñëw ànd ak yéen ci jotaay jile waxtaanee réew mi def taxaw seetlu ci tolluwaay bi su ko defee mu doon mbégte bu rëy kon niñ ko waxee tey mu nekk édition bu mujj ci week bi di àjjuma ñu profito di leen wax juma mubarak di ñaanal ñëpp jàmm di leen nuyu bu baax baax waaye tamit di leen ziar di nuyu di ziar kilifa aada yi ak kilifa diine yëpp ci réew mi di jaajëfal ñëpp ci ñi nga xamante ne dañ dee safoo di bàyyi xel jotaay bi bu waxtu bi jotee ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi wala nekk ci diaspora bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar buñ limee juum waaye bari nañ ci lool ñi nga xamante ne yitte bu mag lañ am ci programme bi suba bu nekk balaa ñuy dem seen ay yitte dañ dee bàyyi xel si suñ ay programme ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci safo bi waaye tamit ci kóolute bi su ko defee ñu profité tamit ñaanal tamit ñëpp jàmm beneen yoon waaye surtout ñi nga xamante ne ñu ngi tawat nekk ci kër yi ak ci hôpital yi fu ne ci réew mi ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax waaye tamit ñuy bàyyi xel ñi nga xamante ne ñu ngi am nattu nekk ci kaso yi fu ne ci réew mi waaye surtout ñi nga xamante ne ñu ngi fale ci Mile 2 Central Prison ñu bàyyi xel di ñu wettali ko suba bu nekk ñoom it ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal yàlla na yàlla teggi nattu yi ba ñu mun a dellusiwaat seen ay njaboot ak seen activités yàlla mun na ko yàlla def noonu la ñoo def rek fas yéene waxtaanat lu am solo ci jotaay ji tey balaa ma jox kàddu gi suma ay naataangoo ñu nuyoo incha allah damay wax rek ne tey gannaaw football bi daanaka ñun moom daanaka pare nañ ci waaye tournament bi jeexul moo tax gars yi wax sax ñu génnee fi football bi ma ne non AFCON bi jeexul di waaye Gambia moom suñ team bi ñëpp si na def nañ si jàngat yu bëri waaye xam naa next week incha allah bu ci yàlla nañ ci def special edition invite ci ñenn si stakeholders si ñi nga xamante ne ñenn ñu ngi woon Côte d'Ivoire ak ñu fi nekk ñu jéem see def waxtaan bu am solo bi nga xamante ne mun nañoo def maybe an evaluation sort of wala an assessment pour jàngat suñ campagne bi this year ci Côte d'Ivoire naka la demee lan lañ ci war a mun a jàngee moving forward as a country loolu danañ ci ñëw incha allah bu ci yàlla àndee ci yeneen jëmmi jamono pour ñu waxtaanee ko. Aside from that tey ci waxtaan bi dinañ waxaat ci affaire OIC bi nga xamante ne Gambia mu ngi ko waajal OIC summit xam ngeen ne du lu bees ci réew mi ngeen dégg ñu koy waxtaanee waxtaay bi yàgg na lool léegi nekk na ay at. léegi nag ay weer moo ci des ni ko kilifaay waxee démba security chiefs yi ñoom ñoo daje woon di waxtaan seen biir pour ñu def jàngat wàllu kaaraange gi ci ndaje bu war a am solo ndaje boobu ñu jàpp ne ndaje bu am solo la naka lañ ci war a mun a waajee ci wàllu kaaraange ñoom ñi am ci taxawaay bu am solo addunañ ci gën a feddaliwaat seen taxawaay ak nguur gi ne this time moom bu ci yàlla àndee juróomi fan wala ñeenti fan ak juróomi fan ci weeri mai 2024 ndaje bi dina am fii ci réew mi mu bokk nag ci ndaje yu gën a réew ci àdduna si moom mooy ñaadali ndaje bu gën a rëy bu gannaaw bi nga xamante ne mooy United Nations bi li nga xamante ne mooy OIC bi moom mooy ci topp dinañ ci ñëw ci ndaje bu mu amaloon démba ci seen ñu waxtaan security review process bi apart from that mooy li nga xamante ne moom mooy dinañ wax ci wàllu Yona micro islamic finance wala islamic microfinance bi nga xamante ne ñoom ñu ngi continuer di ubbi seen ay branches ci réew mi ñu jàpp ne dañuy dooleel askan bi waaye tamit teg ci wala raf ci dolli dañuy gën a jàppale baykat yi fu nekk ni ñu ngi gën a am taxawaay boobu ci rural Gambia mu doon lu am solo lu yooyu ponk lañ fas yéene waxtaanee tey ci jotaay bi xam naa ne waxtu bi dem na waaye ñu ngi jégalu ci yéex a tàmbali bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di leen wax jërë ngeen jëfati beneen yoon ci safo bi waaye tamit ci kóolute bi well viewers once again welcome to the week's ending edition of the Good Morning Africa program right here on Africa TV. It's Friday. It's the final edition of the week, and we say Juma Mubarak to each and every one of you out there following the program, depending which part of the globe you are. Thank you so very much for coming along and for choosing us this Friday morning. It's good to be here as we are trying to provoke discussions on some of the latest issues and developments in the country. And part of the menu in today's edition, we will be discussing about the matters relating to the OIC
summit, which has been highly anticipated in this country. It has been postponed several times now. The preparation have long going on, and it's still going on. But now a date has been fixed, inshallah, May 4th and 5th, and the security chiefs were meeting yesterday to further review the security issues or plans ahead of the summit. So we'll bring a report on that. Apart from that, we shall be also discussing about the Yona Islamic microfinance, who are, opening branches in rural Gambia, or should I say across the country. They keep widening their representation across the country, so that is quite important. So they are also coming up with initiative of how to support the farmers. They want to they're planning to import or to bring farming implements or tools to support the farmers. So we'll discuss that as well. So this is more or less would be what we intend to discuss today's edition, because AFCON is still on. As you can see, the ball is still here, but Gambia is no longer part of the competition. We are out. But yes, notwithstanding, we should all know that the AFCON campaign is still on. And then, by the way, we might not talk football today, but hopefully next week, inshallah, we'll try to have a special discussion on that, like I said, to invite some stakeholders here. Let's try to discuss, assess, or, review, if you like, of our campaign, and see what probably might have went wrong, and what should be the way forward, by our way. So we'll be discussing on that next week. But in the meantime, let me allow my colleague, Yahya Jammeh, to also extend his greetings. And right after that, we get to the tey moom laa fi nekkal suma waa ji tey moom xanaa tey alxaaji lay wax wala macha allah sëñ bi. waaw nuyu naa la noo def. maa lay fay. waaw jumaa mubarak. waaw jumaa mubarak yow tamit jumaa mubarak. noo yeewoo. waaw sant rek. ku fi jaar tey moom macha allah. waaw xam nga lii moom sama yëf la. yaa moom sanse quoi. bokk na si man daal xam naa. waaw garme daal. waaw yee. kay. waaw. ñu bàyyi la nga nuyu ak gars yi. waaw xanaa di nuyu ñi seetaan Eyeafrica TV yëpp. di nuyu rawatina programme bii di GMA muy Good Morning Africa nga xam ne programme la boo xam ne ñu bari bokk na si programme yi ñu gën a seetaan ci réew mi ci biti réew. kon di nuyu rek fu ñu waaye mën di seetaane ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la wax jumaa mubarak. di la ñaanal tamit sutura waaye itam ci ponk yi ñu na ma jukki fii tey. ñu dégg si yéen ñaar rek ñu bañ fay wax lu ëpp. waaw am solo. xam ne ñu génnee dinañu jéppi. waaw di leen dénkaat suñu bopp rek. ndax xam nga comme ni ñu koy waxee rek amaana yàlla moo ñu teg nattu ñu toog fii di wax. waaye ñoom ñuy seetaan ñoo ñu gën a. waaw wax nga lu am solo xam naa ne gars yi dinañ gën a ñëwaat ci yow kaddu bi dog na ci diggante bi waaye fi mu doon waxee rek mooy ñu ngi leen di gërëmaat bu baax ci baaxel bi ngeen di baaxel jotaay bi waaye surtout nag ñuy tallal suñu ay loxo di sàkku ngeen ñooy ñaanal bu baax a baax ndax nag waxkat bi déglukat bi la am waaye tamit wax dafa yombul du ñàkk léegu-léeg nga wax am ñu ko gisee leneen waaye yéene bi ak jubluwaay bi du dara mooy léegi rek joxe suñu ay xalaat ndax nag ku ne ak sa xalaat tamit moo tax tamit dañuy bëgg ku ne léegi-léeg ñuy gën a yaatal pour ñuy bokk ak yéen jotaay bi amaana léegi-léeg ñu am ci jafe-jafe ak yooyu waaye daal xam nañ ne ñun dañ ci am sens rek pour toog waaye yéen ñooy seetaan yéen ñu gën a yelloo toog fii pour wax ak askan bi yéen ñu gën a yelloo xam sax lu ñuy wax moo tax ñuy leen di gërëm du taay du ñu wax dañ ko taay di wax ne yéenay suñu doole incha allah su ko defee dañuy dem straight ak suñu fausse report bi buñ ci jógee den nag ñu ñëwaat li nga xamante ne mooy dugga ci biir waxtaan bi wax naa ko léegi fu ñëw tàmbalee mooy affaire OIC summit bi nga xamante ne Gambia léegi yàgg na koo waajal di ko waajal bu baax a baax ci waajtaay boobu gis nañ ne ci ay yoon nguur gi wax na ne dina am ñu koy fomm ba ñu jàppaat beneen déet ne mais buy ñëw incha allah ci ñeenteeli fan bi ak juróomeeli fan bi incha allah si la di ndaje bi war a am fii ci réew mi léegi nag ñi nga xamante ne mooy
ñu ngànk wala kaaraange yi ci réew mi mooy security chief si daje nañ pour waxtaane wàllu kaaraange yi nañ ndax report boobu dañ si ko defee ñu dugg nag ci waxtaan bi. Well, let's move on, and thank you very much once again for coming along and we kickstart the program with matters related or relating to the much talked about OIC summit here in the Gambia. It has been, like I said, postponed several times, but a new date has been fixed, and this time the authorities are saying it is, inshallah, God willing, going to take place on the stipulated date. Now, the organization of the Islamic Conference, Gambia Secretariat, in collaboration with the Service Chief of the Security Forces in the Gambia, Thursday reviewed the National Security Plan for the OIC Summit slated for the 4th and 5th of May 2024. Now, the review is meant to make security adjustments to ensure that the Gambia hosts a successful event of the Islamic Convergence. Now, as Mariama Cham reports, the head of the security apparatus reaffirmed the government's resolve of hosting the OIC Summit. Despite the confidence and the assurance of the Gambia government that the OIC will finally be held on the 4th and 5th May 2024, many of the country's citizens are still pessimistic about the possible hosting of the summit due to the many postponements of the event since the Gambia announced the hosting of the second biggest intergovernmental organization after the United Nations. The preparation of the OIC has different components, which include external components of the infrastructural developments visible to all, while the internal components include the security as well as other activities aiming for the success of the May summit. Highlighting the assurance of adequate security for the forthcoming summit, Babukar Jeng, the security advisor to the president and head of the Security Council, said there won't be any compromise with regards to security for the summit. As far as the security requirements and responsibility of the summit is concerned to us, this is our daily bread. This is what we breathe, what we eat, what we drink, what we speak. Conventionally, any security requirement for an event, including a special event, there are 4 aspects that we look at to ensure the success of that. And this is the 4D concept of security. Our responsibility to ensure that we deny, we delay, we detect, and also deter anything that has the potential to threaten the security of the venue and the VVIPs that are going to be attending the summit. Yankuba Diba, the Chief Executive Officer of the OIC Secretariat, also asserted that the OIC will be held in May this year. CEO Diba reiterates that a successful summit cannot be held if there is no proper and adequate security. The Gambia is ready to host the OIC 15th Heads of State Summit. The dates are confirmed to be the 4th and 5th, and these dates will not change. But I'd like to emphasize here that no matter the roads we build, no matter the buildings and hotels we have, delegates will only come if they perceive the Gambia to be safe. So for me, security is the most important aspect of any such gathering. The OIC being the second largest gathering of all leaders, apart from the UN General Assembly, qualifies to be given the best of attentions in terms of security. The meeting of the security chiefs, including the Chief of Defense Staff of the Gambia Armed Forces, Lieutenant General Mamad Ocham, and Abdullah Sanyang, the Inspector General of Police, as well as other service heads, is meant to review the National Security Plan in making sure that the Gambia hosts a successful OIC summit on the 4th to the 5th of May 2024. The Organization of Islamic Cooperation, OIC, is the second largest organization after the United Nations, with a membership of 57 states spread over 4 continents. The organization is also regarded as the collective voice of the Muslim world. Reporting for Eyeafrica News, I am Mariama Cham. Cham MC jërëjëf ci report bi mu doon lu am solo ci niñ ko waxee ngeen dégg kaddu yi nga xamante ne security chiefs yi wax nañ ko bokk na ci ñoom mooy security advisor du président OIC secretariat CEO bi ak ñeneen ñi ci wax yëpp jubluwaay bi comme niñ ko waxee
jéem a def jàngat li nga xamante ne mooy wàllu kaaraange bi nga xamante ne dañ ko nas pour lu jëmee réew mi ni mooy dalalee li nga xamante ne moom mooy OIC summit bu ñëw waajal ren ci réew mi ci ñeenteeli fan ak juróomi fan ci weer yi mais Mohamed Mbaye Garmi OIC summit bi moom xam naa ne bu fekk bokk na li gën a siiw ci réew mi waaye tamit bokk na liñ gën a waajal xam naa daal ndaje ak lu munta xew gëm naa ne gars yi buñ demee ba toll ci ñu war ko organise góoma ne war nañ cee gis leneen lu mel ni ñu ne lii bokk na ci ay njumte yuñ defut wala ay li ñu waroon a defuñ ko góoma ne loolu war na am parce que bokk na ci event bu yàgg bu réew mi Musa yàgg di waajal am ci taxawaay bi nga xamante ne amul lu ñu waxul les Gambiens yi ñu jàpp ne nag this time ñoom seen boppa security chief nee nañ this time pare nañ te soo gisee ñoom ñuy ñëw di waxtaan di jàngat mooy gis nañ ne tamit ak lu munta xew ndaje bi du mun a am fekkee jàmm amul te jàmm boobu daf leen yitteel ndax loolu mooy seen taxawaay ñu gën a feddaliwaat nag seen taxawaay ak nguur gi ne this time moom May 4th 5th incha allah nañ gis summit bi ñu dalal ko ci réew mi. waaw wax nga dëgg Amadou. te xam nga OIC bokk na si comme ci ndaje yu gën a màgg si àdduna bi. ndax boo xoolee sax mooy ñaareelu ndaje bu gën a rëy ginnaaw pencum li nga xam ne mooy mbootaayu xeet yi muy United Nations General Assembly. kon loolu ñu réew mu mel ni Gambia war ko dalal. defe naa for the first time ci history Gambia. kon dëgg la wàccaay bi. mënul woon a doon lu yomb. waaw xamoon nañ ne dina kii te gis nañ ne namoon nañ koo amal depuis 2021. possible ut ñu pousse ko date yu bëri joxe nañ ko fii waaye. eventually kii mujjul sotti waaye tamit ginnaaw ñu announce nañ ne léegi 4th 5th dina am summit bi dina mujjee am kon suñ jëlee comme step bu mel noonu muy ñëw stakeholders yi kilifa réew mi toog def brief media bi ci fuñ toll ak step ban leen jël teg ci tamit comme ni nga ko waxee xam nga waaye si daanaka seen main objectif mooy fexe di wall unite maanaam ngir ñu am united wall rawatina sax réew yi nga xam ne ñoo bokk ci OIC yi kon xam ne kon bu fekkee ñoom seen objectif bokk na si united wall fooguma ne dinañ bëgg a def ndaje mi ci environment boo xam ne is not peaceful kon da ngay gis ne peace bi ñuy wax noonu muy jàmm jooju nga xam ne moom lañ layee ne faaw bëgguñoo amal OIC fekk jàmm amul kon xam nga ni loolu mun nga koo gëm because of OIC li ko tax a jóg bokk na si jàmm sax ci àdduna si waaye jàmm it gën a mën a wasaaroo ci réew yi nga xam ne bokk nañ ci OIC kii boobu noonu léegi leneen li ci des tamit mooy comme ni ñu ko waxee rek liñ def noonu lu am solo la maanaam di brief media bi parce que boo briefé media bi you are not just briefing the media but yaa ngi brief the public because of media bi ñoom ñëwuñ fa ngir seen bopp waaye dañ fa ñëw ngir askan wi ndax askan wi yëpp mu ñu woon a dajee démb ci conference center bi ñu nekkoon waaye pour déglu leen waaye da ngaa gis ne bu media bi ñëwee buñ paree gisoo tey ñun tamit ñu ngi si nekkaat ni amaana am na ñaar wala ñett yu ñuy seetaan ñooñu tamit nañ déggee ne ok kon OIC bi at long last dina hold on the 5th and on the 4th and on the 5th of May dina dégg loolu su ko defee tamit ñu wax ne ok jëlaat nañ yeneen measures yi bokk na ci wàllum kaaraange ndax xam nga ni ndaje mu mel noonu doo ko mën a dalal ci réew mu mel ni Gambia te kaaraange gi xooluloo ko bu baax a baax rawatina tamit ci situation bi nga xam ne ci lañ nekk waxuma comme Gambia dañ nekk ci problème waaye dama la bëgg a wax comme ci sub-région bi yenn fitna yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ba di wol at laaj ndax boo xoolee lu ci mel ni Palestine ak yeneen ñu ngi fa nemmeeku ay jafe-jafe soo kon lu ñu war a waajal la ak it lu ñu war a xool la tamit xam naa sécurité yi ñoom démb waxtaan bi ñu def ndax after am na daal some point génne nañ media bi loolu ñoom i neen kon xëy na am na point yoo xam ne yu may bëgg a junj ni ñoom waxtaanee nañ ko ndax loolu mooy seen domaine luñ xam la waaye comme ci wàllu ñu ngi wax wàllu terrorisme yu bari ñu ngi koy expect te kon xam nga ne OIC bi yi nga xam ne it is the second largest gathering ci àdduna bi kon xam nga ni fu loolu tamit lu ñu war a mën a bàyyi xel la because of lu nekk mën naa happen te ay kilifa yu mag a mag lañ séntu ne ñoom ñoo war a ñëw ci ndaje mi ko xam réew naar yi wala arab yi réew yi mag ñoom seen dem rek leneen la ñoo demee loolu yëpp dañ koy sooraale ci wàllu kaaraange ak réew mi nu mu toll ak suñ ay taxawaay xëy na am na li nga xamante ne sax xëy na buñ demee ba ci biir
xëy na dañ koy soxla te amagul ay pexe yu mel noonu naka la ñëw def ba lu mel noonu ñu am ko lépp li nga xamante ne lu làmboo la ci wàllu kaaraange bu boobaa buñ ci tolloo dinañ ci taxawaay bu mot sëkk ba gis ne bu fekkee ne sax ñuy ñëw fuñ jógee du mel ni fuñ yegsi waaye at least dina am luñ leen tegal ci wàllu kaaraange ba seen xel mun a daal. dëgg la waaw kay so loolu daf si am solo muy wàllu kaaraange gi te xam naa ne Gambia am nañ ay kaaraange te suñu way kaaraange yi nekkuñ ay cuune kon kilifa yu fa nekk noonu nañ xool nan la ñuy def nan la ñuy ban atem la ñoo jël pour lu jëm ci wàllu sécurité gis ne ndaje mi bu amee wàllu sécurité moom dafay nekk loo xam ne luy mucc ayib lay doon gan yi dinañ mën a ñëw ci jàmm nekk fi tamit ci nekkin boo xam ne buñ fi jógee dinañ wis sax ne why not Gambia mu xuusaat OIC ndax comme ni ñu koy waxee rek gan ñëwam mun naa ñëwam bu njëkk loolu mun naa yomb waaye dellu seem loolu mun naa jafe te lu koy jafeloo nag bokk na ci nan la nekkee woon foofu waaye tam nekkin bi bu jaaree yoon ñëwaatam du ko sax xalaat dafay doon loo xam ne ni mun na xëy rek ñëwaat te Gambia war a xoos li nga xam ne mooy OIC te nekkul réew yu bëree bëri bëggoon nañ ko xoos tey bu Gambia amee chance boobu noonu pour xoos ko nekk na loo xam ne tamit Gambie war naa def kéemtulaay kattanam ba lu jëm ci wàllu sécurité lu jëm ci waxuma rek sécurité rek waaye wàllu protocole yi nga xam ne mooy diplomatique kii yi nga xam ne exemple bu ñu war a dalal gan ñi loolu yëpp dafa laaj ay wàllu diplomatie su ko defee gan yi ñu mën leen jëlee ci airport yi yóbbu leen ci seen hôtel yi jëlee leen foofu yóbbu leen ci fi nga xam ne foofu la conférence bi war a amee summit bi fa la summit bi war a amee yooyu noonu yëpp lu am solo la waaye itam suñ kilifa yu fi nekk tamit taxawaay bi nga xam ne ñoom it ñu ngi ko ci war a am waaye itam doomi dëkk bi itam taxawaay bi ñu ci war a am ndax tey ji yow yaay dalal gan yi war a ñëw lu bëri war nañ ko expect ci yow ci sa comportement ci nan ngay béefee ci journaliste yi ci ñu bëree bëri ndax gan moom bu ñëwee mënoo ko wax ne ko bul xool fii ndax ay bëtam moom moo ko moom ay noppam lu muy dégg ak lu muy xool yow mënuloo ko contrôle yow ko yaay contrôle lan nga koy wan ak lan lay dégg loolu mën nga ko contrôle ndax yow yaay wax yow yaay def muy gis kon loolu tamit lu am solo la su ko defee Gambie fii nii rek ci ndaje mi mën na fa capitaliser gën a jaayaat li nga xam ne mooy image am gën a jekkala ndax tey ji Gambia soo xoolee 22 years ci gannaaw ni ñu daan xoolee Gambia ak léegi mu ngi xaw a soppeeku te OIC bi tamit opportunité la pour Gambia gën a wane ne after 22 years of dictatorship Gambia amaan na beneen xarxanam bu bees Gambia amaan na beneen taxawaay ci wàllu démocratie ci wàllu jëflante ci wàllu international relationship ak yu bëree bëri loolu yëpp ci kii la ñu mën ko faa wane waaye tamit ci jàmm ji adduna ji soxla Gambia war na ci am response Gambia war na ci am xalaat maanaam adduna bi dafa soxla jàmm ndax tey ji jàmm nekkul ne comme Gambia am na jàmm rek France am na jàmm dëkk bi am na jàmm rek waaye am na yeneen dëkk yu amul jàmm te bu ñuy wax adduna bi léegi comme ñu wax ne ci global village la ñu nekk jàmm fu mu nekkul dafay affect beneen moromu réewam ndax ñun ñëpp ñoo kii we are interconnected ñun ñëpp ñoo kii nii so kon foofu noonu Gambia war naa indi xalaatam teg ci taabal ji ne suñu bëggee lasting solution boo xam ne dafay jëm ci wàllu jàmm nii lañ ko war a defee Gambia indi xalaatam teg ci taabal ji ndax yow yaa nekk di host tamit waaye teewul tamit am nga respond ci li nga xam ne mooy difficulties yu ñu nekk di dund ci àdduna bi yenn jafe-jafe yu ñu nekk di dund ci àdduna bi Gambia war naa am respond te xam naa ne technically ñu ngi liggéey si loolu yu ci mel ni ministre of foreign affairs ak ñu ci war a liggéey ak njiiti réew mi ak ñi nga xam ne ñoo koy xelal ci wàllu communication ñi nga xam ne ñoo koy xalaatal tamit ci wàllu stratégie ak yu demee noonu ñoom ñi dinañ ci toog te xam naa ne léegi li lañ koy door ndax mai jot na daanaka ndax bu ñu waxee janvier février bu ñëwee rek mai suy agsi sax yow doo ko yëg kon da ngay gis ne loolu yëpp xam naa ñu ngi koy waaj waaye na doon loo xam ne ndaje mi bu ñu jógee fii dinañ wax ne this occasion was exceptional waaw loolu daal la ñuy séntu ñun en tant que Gambien waaye loolu la ñu nekk di séntu tamit ci en tant que africain waaye tamit réew moo xam ne sa réew dafa bokk ci kuréel googu nga xam ne mooy ci wala ci mbootaay googu nga xam ne mooy OIC exactly léegi ma bëgg ñu wax tuuti ci yàggaay bi waajtaay bi yàggaay bi ak liñ ci mënta wax yëpp parce que da ngay gis ci biir story bi MC mu ngi la ko wax ne am na ñenn Gambien si wala doomi réew jàpp ne ba léegi pour ñoom lii gént lañ nekk ba léegi gént la parce que li ko waral mooy yàgg nañoo dégg bés bale danañ ko host ba président bi si boppam wax na ci waxati ji boo demee nag moom muy wax mi taxul mu am ñu format ñi buñ waxee sax ba léegi jàpp nañ ne ok dañuy wax rek ñoom waaye ba léegi ñoom gisuñ li tax parce que yenn liñ jàpp ne bokkoon na ci li ñu waxoon ne dinañ ko taxawal bokk ci OIC bi moom mooy
ay hôtel ok yoon yi moom ñëpp gis nañ ko seen open secret ne yoon yi sax yu surtout yooni OIC bi moom daanaka pare na ak yeneen of course sécurité bi si la bokk ndax components yi lamboo li war a tax ba ndaje bi am yu bëri na am yu nga ne ci biir la am yu nekk ci biti waaye nag surtout hôtel yi ñu jàpp ne loolu amul ndax yooyu tamit mun nañoo nangul nit ñi nga xamante ne am nañ gis-gis bu mel noonu jàpp na ñoom balaa ñooy gom ne event bi dana am mooy ñu gis gan yi commencé yegg si wala dem ba gis ni amaana sax xëy na am na luy xam ne dëgg lii bu amee moom mooy ndaje bi mu ala kulli xaal dana am waaye apart from that pour ay wax kese di déggaate pour ñoom loolu dañuy wax rek waaye moom nekkul lu ñooy gom fanaa waaw xam nga loolu la ñuy wax rek comme yàgg na ñoo joxe date at the end of the day du dee mujjee am waaw yàgg nañ ci wax lu bare waaye tamit saa buñ joxee date suñ koy change tamit dañ ko dee change with concrete reasons yoo xam ne wax dëgg fa yàlla dañ dee joxe concrete reason maanaam mënuñoo host OIC te exemple airport bi renovation bi ñu fa doon def pareegut mënuñoo host OIC te most of the wala 50% of the roads are not done so loolu xam nga tamit it is impossible waaw make good sense tamit so kon bu ñu la joxee ne those are the reasons waaye ñu mën a ñu pusaat ko for another time so mun leen koo nangul xanaa kay li ci am kay mooy pour man technically contractors yi ak ñi nga xam ne ñoo yore wàllu liggéey bi suñ dee joxee déet dañ dee ndax tey jii most of the time contractors su jëlee liggéey jox la ne la this point of time dina pare most of the time du dee jàll prime boobu noonu so lan moo dem wrong ba loolu yëpp am ba delay bi am so loolu tamit lu jar a seet la waaye comme exemple saa buñ ko formé rek reason suñu lay jox moom dañ dee nekk reason yu reasonable yoo xam ne yow sa bopp sax mënoo ko li ngay correction kay mooy lu tax loolu happen maanaam dafa am lu pareegul lu tax loolu pareegul te dañ waxoon ne exemple date bii dina pare so waaye loolu pareegul waaye li ci mën a am tamit mooy xëy na léeg-léeg di nga bëgg dara feel yoo am unexpectedly loolu daf lay happen so comme liggéey ak timing ak yëpp yi mbiru machine la léeg-léeg nga taal sa machine bàyyi ko mu tàkk nga ñëwaat bugg koo taal mu bañ te sax doo xam mu li problème bi loolu tamit dafay happen wala unexpectedly so loolu tamit di nga leen ko mën a accepter di other thing tamit mooy exemple li ngay wax ne ndax nit ñi comme ñu ngi mel ni waa still dream maanaam ñu ngi gént because of wax ji dafa bari waaye gisaguñ ba tey ak waaye dëgg la waaye tamit boo xoolee président Barrow ci US if message bi mu doon joxe lu mel noonu junjuwaat na ko fa waaye si state of the nation ni nga xam mooy adresse wooyu tamit am na lu mu fa junjoon waaye bi ñu jógee waatee foofu ci boppam moom njiitu réew mi several occasion wax na lu mel noonu maanaam féddali waat na ne OIC bi Gambie dina ko li te ci loolu bi mu demee fi nga xam ne tamit mooy Saudi gisee naa ñi nga xam ne ñooy stakeholders yi waxtaan naa ñenn ñi nga xam ne sax njiit leen ci biir OIC bañ wax ko ne ko bañ waxtaan ba juboo ci ne on the 4th and on the 5th of May li nga xam ne mooy OIC dina am ci Gambia te Gambia moo koy host ñoom tamit waxtaana nag ñu nga xam ne ñooy technical si ñu yore wàllu yoon weeg wàllu projet yeeg yu si bokk lu lamboo ci OIC yëpp ñoom it xamal nañ ko ne ko fii balaa on the 4th ak 5th May dañ fekk everything is done kon léegi loolu rek jéego la maanaam nit ñi tamit faaw buñ dëgg la léeg-léeg bu la nit waxee dara amul waaw dañ ci bëgg a dut waaye tamit léeg-léeg daal waaw léegi tamit mën nga reasonable ne waaw ok lii yëpp ñu wax ko léegi nañ dégluwaat xool leen because of tamit boo xoolee nga génn nga dem ci fu mel ni nu mu ci ñu koy waxati sax Coastal Road nga ci mooy yoonu Battle Hardin Highway bi nga dem fu ci mel ni Sénégambia yi nga gis ne 100 wala 75% ci road si daanaka jeex na lu ci des da nga gis ne fii ak janvier wa dëggal fii ak février jëm march ba april yëpp mun naa jeex si bu fekkee ñuy liggéey nii bàyyiwuñ ko ndax fi mu toll nii ñu ngi liggéey bu baax waaye beneen bi tamit mooy nangu naa ci benn affaire rek laay nangoog ñoom ci luñ ko fomm muy several times mooy ñoom buñ bëggoon a profité liggéey bi amaana tey ñu ngi lay wax ne la road si 25 years guarantee bridge yi 100 years guarantee yu mel noonu yaa ngi ko dégg da ngaa gis ne kon am na nuñ ko profité woon rek mun naa doon liggéey boo xam ne buñ paree fii nii in the next 5-10 years ñu tàmbaliwaat gisaat problème si road yi waaye nekkite boobu dañ ko doon defaral just for one
occasion waaye loolu liggéey bi techniciens yi ak ñi nga xam ne ñooy stakeholders yi waxtaan nañ ci ba gis ne ñu def ko mu baax moo gën ñu profité ko because of just ñu sàmm suñu kàddu ne waaw ñoo waxoon ne te réew mi dañ taaboo ay rabaraba very good waaw ay event ñu koy rabaraba ak yooyu loolu am na solo bu baax su ko defee ñu jeexalee ci OIC bi mooy solo si njëriñ bi nga xamante ne war na ko indi réew mi ak askan bi parce que tey ndaje bu mel noonu réew bu mel nii comme Gambie war koo dalal xam naa ne wax nañ ci waxate ci ba dana gën a baax ñuy gën a fàttali tamit ñuy seetaan ne Gambie war na ci gañe na ci sax ba pare am na lu mu ci gañe lu bari te yoon yi ñoo gis nii ñu koy tabax yi loolu moo ko waral ak hôtel bu ñu fi waroon a tabax donte ne liggéey bi nu mu waroon a demeewu ko gis nañ airport bi nuñ ko rénové ak yeneen yi nga xamante ne jot nga koo wax fii ci yi nga xamante ne ay mbir yi nga xamante ne OIC bi moom moo ko indi ba tey ñu dalal gan yooyu tey ci réew mi ci benn ñaari fan international media bi yëpp foo ko ci Gambia loolu rek foog naa ne jar naa tax ñu gën koo waajal gan naa tax ñu gën a defaru parce que bu ñu ñëwee ñoom lu ñooy gis dana am lu ñu yóbbaale event bi moo tax ñu ñëw ba naka la ñoo fekkee réew mi ci yu bari moo tax ba yaatal yoon yi yëpp bokk na ci li tax yi ñu initié ko ñu initié lu mel noonu waaye tamit dëkk bi setaay bi yëpp bokk na ci parce que réew mi booy dalal gan ñu ne gan boo ko amee mun na xëj na dina mun a soorale mooy wax waaye fi mooy xool moom loolu kenn mënu koo contrôle bu demee nag ni mu nettali tamit moom moo ko xam loolu yëpp war nañ ko mun a soorale moo tax foog naa ne am na lu bari tey lii Gambia mun a bénéfice ci OIC summit bi waaw bari na am wax nga dëgg ci wàllu koom gis nga sax already Gambia is benefited ci wàllu développement tamit gis nga ko ndax yaa ngi gis road seeg yu mel noonu te standard roads ngay gis léeg-léeg da ngay yéeg ci oto sax dugg nekk di dox ci road boobu you feel proud because of da nga xam ne yoon bi baax na beneen bi tam fi nga koy waxee mooy Gambie itam ci wàllu image ci Gambie mën na fi profito pour gën a selaat image am ci àdduna bi yëpp ndax ndaje yu mel ni tey jii soo gisee sport football ndax win just a trophy amul benn significant waaye boo gisee nit ñi di ko bëgg a win not rek about but comme exemple ñu toog ñu ne African Cup of Nations di Gambie moo ko win wala World Cup Gambie moo ko win so many people will curious pour xam fan mooy Gambia dañ discover fan mooy Gambia da nga gis ne kon loolu noonu yëpp sa tour ci map bi dina gën a yaatu da nga gis ne ci wàllu image politically tamit ak kuy ñëw dina am li mu indaal very good politically Gambia tamit dina ci gën a mën a dem ndax tey jii amoon lu fi nekkoon ndax 22 years of dictatorship la Gambia dunda ba 2016 ñu am transitional government boo xam ne ci wàllu through the ballot box mooy bi ab président Barrow ñëwee gis nga ne kon am nañ loo xam ne ci wàllu politique tey jii bu ni gan yi ñëwaatee fii am na ñoo xam ne gëj nañ Gambia since then so biñ dellusiwaatee fii te dina am ñoo xam ne ñu ngi fi ñëw gëj nañ fi since bi fi Yahya Jammeh nekkee kon ñoom buñ dellusiwaatee fii mais bi dinañ fi gisaat loo xam ne lu wutee woon la ak lañ fi fekkoon ndax am na ñu bëri concept bu ñu am mooy Gambia ba tey dafa dellu ginnaaw ci wàllu démocratie dafa nangam waaye boo ñëwee di nga gis ne Gambia ci wàllu démocratie amaat na beneen évolution boo xam ne am na ci wàllu démocratie ndax boo xoolee tey dëgg la démocratie la bu ñu nekk di suuxat ginnaaw ba nga xamee ni Jawara mu ngi amoon na ko waaye am ku ñëw gëj koo roose mu xaw a dee waaye Adama Barrow bi mu ñëwee ak ñi mu ci àndal mu ngi tàmbali di jógaat soo freedom of press bi mi ngi to be honest boo ñëwee ba Gambie dem war a raw Sénégal ci taxawaay bi ci wàllu Afrique kon da ngay xam ne am na jéego bu rëy rëy boo xam ne am na ko ci changes am na there's a lot of changes ci lu bëree bëri kon foofu noonu tey ñooñu su ñëwee dañu discover waat something new about Gambia buñ delluwaatee dinañ am leneen luñ mën a nettaliwaat si Gambia kon da nga gis ne ci wàllu image Gambia kon dina ci amaat beneen kii beneen bi itam boo xam ne danga ko ci am dina tax Gambia tamit amul benn ndaje boo xam ne Gambia du ko mën a host léegi si ndaje yëpp ndax ku dem ba host di second largest gathering ci àdduna bi waaw kon da ngay gis ne amul beneen ndaje boo xam ne buñ la ko di nga ko jéem a soxla ñuy am fuumayen waa laam-laame ndax Gambia mën na ko wala mënul ko loolu tamit di nga gis ne Gambia mën na fa dina fa am beneen advantage ci loolu noonu waaw beneen bi itam dina tax Gambia war a mën a yëkkati kaddu ci àdduna bi ci joxe solution ci li nga xam ne mooy problème yi nga xam ne ak doxalin ni àdduna bi Gambia dina mën a yëkkati ndax yaay dalal fi ñuy waxtaane loolu ndax OIC bi amul lenn lu dul nañ fi waxtaane li nga xam ne mooy affect àdduna bi jafe-jafe yi fi am wàllu terrorisme wàllu li nga xam ne mooy coup d'état yi sax dinañ ci waxtaane yu bëree bëri kon Gambia am na occasion moom it joxe li nga xam ne mooy xalaatam waaye noonu sa Gambia mu def ay résolution ci maybe Palestine
maybe ci leneen leen te loolu sax njortu naa ne loolu dina am. waaw te bëgg nañ sax xëy na balaa loolu. gars yi jéem a fexe xëy na lu ñoo régler problème boobu. parce que loolu bokk na ci li ñu waxoon last time. bu mujj li tax ñu gën koo pousse mooy problème boobu. parce que mënuñoo indi fi réew jullit yi ñu daje ñuy waxtaan seen biir ngir jàmmoo jàppalante ak yeneen yi. fekk am na ñuy reyante seen biir wala ñi nga xamante ñu ngi dal seen kaw te ñu bokk ci mbootaay boobu ñu jàpp ne loolu xel mënu ko nangu bokk na xëy na ci résolution yi ñu wax léegi nag xëy na ñu am njort nañ ne balaa mais bu fekkee tamit mun ñoo régler problème bi once and for waaye mun na ñëw fexe ba tey ceasefire am mooy nu ñoo boomee Gaza ñu bàyyi ko parce que nekk na lu yéeme amaana loolu mun naa am ba comme li nga wax Gambia mun na cee profito war ci am taxawaay bu am solo def ci li nga xamante ne moom mooy résolution bu am solo nu ñoo taxaw ba gis ne two state solution bi nga xamante wax nañ ko diggante Israël ak Palestine mu doon li nga xamante luñ mun a jëmmal la fexe mu am parce que yàgg nañ ko wax waaye taxawaay boobu Israël nanguwut ko ba tey ñoom taxawaay buñ gën a gis sax mooy fexe ba ñoom Gaza mu nekk seen loxo ci wàllu kaaraange ñu contrôle ko te loolu du bokk ci li nga xamante dina indi jàmm ci Middle East area bi ba tey gis nga foofu nu mel soo loolu xam naa ne daal dem na ñëw na mooy OIC summit bi bu ko Gambia dalalee dina ci gis boppam ci yu bari touristes yu ñëw wala économie sax réew mi dina ci bénéfice lu bari parce que nee naa nañ tey nga ñëw ñuy ñëw dañu am lu ñu indaale te ñu war fee ñëw di dund ci réew mi yu bari ak yeneen gan yi nga xamante ne bu ñëwee dinañ dugg ci biir dëkk bu nga xam Gambie naka la mel yooyu yëpp ay advantage la nekk ci réew mi effectivement wax nga dëgg ndax boo xoolee sax xam nga mu waxoon nañ ne waaw Palestine Israël li Israël di attaque Gaza yooyu bokk na si reason si xanaa kay li ma ciy wax rek mooy maybe mënuñ ko solve before OIC bi dam waaye tamit maybe it mën naa ñàkk a nekk ndax Israël dafa yàgg a dëgër bopp ci song bi nga because of for some years wala sa many years ago ñoom ñi ngi nekk di def seen loolu noonu te ba tey OIC yàgg naa am te fekk Israël mi ngi nekk di attaque Gaza léegi nag li ñuy ñaan rek mooy maybe solution bi wala ceasefire bi nga wax ne dina am before that soo amul tamit nen ñaan OIC bi nga xam ne Gambie mu ngi koo dalal ñu mën fee find solution boo xam ne dina doon lasting solution ci diggante Gaza ak Israël ndax tamit at least we need peace in Gaza so because of am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi leen di gumbaxatal ñu ngi leen di rey there are so many victims foofu noonu ñoo xam ne xamuñ sax what is the cause of the problem because of xale yu ndaw yi xamuñ what is happening so ñu ngi leen di victimize very good soo xool tamit bu mel ni comme Soudan ñoom ñëpp si lañ bokk very good ñoom tamit lu ñoo dund right now dafa métti lu métti la lu yéeme unfortunately loolu tamit even Nigeria so just démba rek fan yi démba la indi news bi xam nga barki démba ñoom tamit ñu ngi dunda ci seen biir Nigeria affaire yi ethnicity problems ba ñuy reyante seen biir ba ñuy affaire yi diine sax bokk na ci so yooyu yu doy waar la adduna bi fu mu toll daal waxtaan daf ci am solo waxtaan dafa am solo bu baax te bu fexe jàmm bu ñu am naka lañ ko suuxatee waaw suuxatee bu baax a baax te Gambia tey dañ ñu naw ci côté boobu moo tax dana doon un exemple pour ñu war a ko waxtaanee te doo gis ci Afrique fi doo gis feneen réew bu ñuy wax di Somalian Cause of Africa amul si beneen réew bu ñuy woowee Gambie rek lañ tuddee noonu kon tey di Somalian Cause of Africa mu war a host di OIC di second largest gathering teg ci itam ñu war fee waxtaanee jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj kon Gambie kon war naa joxe li nga xam ne mooy li ñu koy waxati sax kàddoom joxe li nga xam ne mooy responsam ci di lay indi solution boo xam ne dafay nekk lasting solution ci lu jëm ndax boo xoolee Gambie si boppam am na ci benn kàddu bu ñu yëkkati woon ci mbiru Israël ak Gaza ci bi nga xamee di Arab World League woote woon nañ boole woon ci Gambie ñu dem président Barrow ci speech bi mu joxe foofu wax na fa ba wax ne solution bi nga xam ne moom laa wax daal mooy faaw ñu am peace conference boo xam ne ñëpp dañu ñëw wax ñu jéem a xool nan la ñuy findee solution ci Gaza waaye foog naa duñu yem si Gaza ak Israël rek yaa ngi wax Soudan yaa ngi wax feneen ak feneen foo xam ne yëpp ñu ngi am problème su ko defee rek we need peace ci adduna bi yëpp foog na parce que jàmm dafay doon loo xam ne dafa war a di law comme parce que musiba tamit dafa dee law kon bu jàmm lawee rek si réew yëpp di nga gis ne bu soobee yàlla bu adduna bi amee jàmm rek ñëpp dinañ am jàmm so loolu la rek Gambie daal dina am lu bëree bëri loo xam ne dina ko wiin
economically dina ci win politically dina ci win soo xoolee tamit ci yeneen yoo xam ne dina ci win waaw ci wàllu diplomatie tamit di nga gis ne dina ci win development gis nga Gambia already gis nga waaw ñoom moon ñang des ñu ngi ko nuyu mu ne bu fekkee ne sax ñun dalal bi waaye lu ñoo liggéey bi lu ñoo def na pare waaw liggéey bi moom bu pare mooy Gambia gis na ci boppam non Gambia gis na ci boppam bu pare boo xoolee dem airport gis nga lu ñu def foofu noonu VVVI bi nga xam ne mooy noonu gis nga nu mu fa demee ak yeneen soo lu ci mënti am rek mooy nañ ko amal te nañ ñu am yëqin tamit askan wi nañ am yëqin tamit yaakaar ne on the 4th and on the 5th incha allah dinañ gis ne OIC bi am na ndax gis nga kilifa yi ni ñu doon waxee nga xam ne this time xam nañ ne li fi des ci liggéey li fi des ci li ñu war a def yëpp dina complete before that date so kon we just hope rek ñu àgg fa da pare ñu ñaan ñu àgg ci ak jàmm mu jeex ci jàmm Gambia tamit am ndam ci programme ci host bi nga xam ne moo ko nekk di host ci event boobu kon loolu dana doon lu am solo te ñun ñëpp Gambien si ñu ngi ko xaarandi incha allah kilifay def ci lu war am taxawaay bu am solo gis ne event bi this time incha allah May 4th 5th danañ ko mën a dalal xanaa di gën a wax rek ne comme ci wàllu kaaraange lañ doon waxtaanee ci OIC bi waaye tamit réew mi tolluwaay bi ñu wax leen ne kilifa yi ñu bañ a naagu ndax am na ay yu xew ci dëkk bi ñu bari daanaka dañ ci am tiitaange te yooyu yëpp dafay dem ci wàllu kaaraange mooy recent event yu fi am ay reyante bi ak yeneen yi ngay dégg ci ay nit ñu buggay di attaque ay nit jël seen ay moomeel di dem ba si ay bunti banque di xaar ay nit yooyu duñ ko doon dégg wax ma la dund ko ci réew mi léegi nag buy dem ba toll foofu de war nañu xam ne jamono moo toll fi nga xamante ne ku ne war ngaa jël sa responsabilité waaye surtout ñi nga xamante ne dañ jël lépp ñu dénk leen ko mooy ñoo yore suñ kaaraange mooy yore suñu wàllu wér-gu-yaram suñuy jàng ak mooy nguur ñu gën cee taxaw su wàllu security is very very paramount pour surtout police bi IGP ak ay ñooñam ñu gën a vigilant ci côté boobu parce que am na yu xew ci réew mi Gambien si xamuñ ko duñ ko doon dund waaye léegi mu ngi am fekk nit fu moo liggéeyee di ko faat fekk nit mu dem am liggéey ba sonn am lim am nga dem këram attaat ko wala di dem ci banque di dem di xaar nit yooyu yëpp ay gang style yi nga xamante ne yooyu xamuñ ko ci réew mi so they need to be very much up to the task te gis ne loolu war nañ cee mën a am ay taxawaay bu am solo fekkee ne am na loo ci mën a yokk rek non li nga wax dafa am point li nga wax nga yëpp sax parce naa dama si suuf tuuti rek waaye wax nga lépp wax nga dëgg security is very paramount ndax dafa am solo trop parce que lu tax mu am solo mooy like joxe nga exemple bi ndax bu ñu demee ba dara xewut fii ñu gis some mbir yoo xam ne is very very how to call it abnormal right so da nga gis na kon tey jii taxawaay bu ñu war a am su fekkee ne tey gan yu ñëw fii dina bari ci réew mi te yaa ngi gis comme ni nga ko waxee fekk nit fu muy liggéeyee nga jël bakkanam joteeg nit ci lu amul sax solo nga jam ko ci paaka ba gisee ñàkk bakkanam di doxante ak fetal yoo xam ne amul këyit yu bare soo li nga wax lu am solo la moo tax ci wàllu sécurité moom loolu tamit war nañ ko xool bu baax a baax def ci stratégie boo xam ne képp koo xam ne nar nga sax musiba mooy balaa lenn di xew sax fekk police yi mën nañ la intercept ci anam bu jaar yoon so loolu daal lu ñu war a mën a xoolaat la bu baax a baax ci wàllu sécurité ni ki ni nga ko waxee rek because of dafa am solo lool sax absolument dafa am solo parce que xam naa ne OIC bi am na solo lool waaye citizens yi tamit ñoom ñoo gën a important ci lu munta dew so ñoom te every situation moom mooy dictate yëf yi di demee ni nit ñi di gisee mbir mi ak yooyu so xam naa ne ñoom daje nañ seen biir ñu waxtaanee pour OIC waaye tamit waroon nañ ay fiil ne war nañu cee ba na bàyyi xel tamit ni réew mi di doxee ci wàllu kaaraange ban concern la Gambien si am ci luy xew yooyu tamit ñu jël ci jéego yu am solo te xam naa ne du ñàkk ay ci yeneen jotaay dinañ ci gën a waxtaan bu baax surtout ci côté police bi ñoom seen taxawaay ba gis ne ñoom seen main responsibility mooy save life and property te loolu is very very fundamental as well so loolu am na solo soo ñu fàttale rek ponk waxtaan bi mooy OIC summit bi nga xamante ne Gambie yàgg na ko waajal gis nañ ay yoon kalifay addu ci mooy nguur gi président bi ak ay jóoriñam wax ne dinañ ko dalal yàgg taxaw nag gis ne ak lu mun taxaw Gambie moom right si ñu ko jox pour mu daloo li nga xamante ne mooy event bi duñ ko nangu suñu loxo te loolu ñu ngi ko maintain ba léegi mooy ñeneen nag lu tax ñu am ci ñaari xel rek mooy ne dafa yàgg te tamit yàgg nañu wax ne dina am te amul waaye this time incha allah nee nañ ne May 4th 5th incha allah 2024 Gambia dina dalal ndaje bi tax na security chiefs yi daje
ci démb fale pour waxtaan pour def analysis ak review of the security plan process leading to the OIC summit waxtaan nañ ci lu bari gën a taxaw nag wax ne incha allah dinañ ci dem seen kéem kattan pour yëpp mu am ci jàmm fukki waxtu dal dina tegal fukki simili si suñu ay maakaan buñ ci tollee ñu fàttali leen ba léegi yéen a ngi ànd ak Eyeafrica TV seen jotaay ji di Good Morning Africa programme bi comme ni ñu koy ànd ak yéen semaine bu nekk dore ko alternate bi ajjuma ñuy waxtaanee réew mi def taxaw seetlu ci tolluwaay bi dañoo jël pause bu gàtt mooy a short break buñ ci dellusiwaatee ñëw wax ci wàllum finance mooy wàllu koppar bi ak ñoom seen ñu dem ñëwaat léegi incha allah. ako koleya bantele fereng sako julani safaro la fannala kila bunke nyon tangoti inyongoli kono anin dabo trading dami yalon ko e fenjamalle soto e mil yalon ko wolni temben na wolle be buri be wafikan jama sandiro anin dama sandiro ba dabo trading nyon tangolom julani safaro kono sako e milta julaya ko inade ko jula dabo trading e fengo sota miyan ko nin silin jamani laban silingol mi yalon ko e katra bun kono jiyo man kuno wala dimba man kuno wala asatere bulo fo wati jam I need a quality. Yes, good quality. Good quality. Yes, make sure good quality. We promise. And the good price. Okay. You understand what I mean? And it's a 9 millimeter. Yes. Please always you help me to be 9 millimeter because the customers, when you say 8 millimeter, they can never like it. When you say 7 millimeter, they can never like it. Always 9. ye wallpaper sutale damiyan ko ila sango sanka bun kono pentur woto itambita wala sign kata dawo trade sifali siata idabe soniare ye wall panel of fana sutale damiyan ko isila bun decorate ila tale nyawo nyanyam kila bun ke nyon tawati ya capital dol sutale mi yalan ko ise kila corridor to kila bun fana kalam dawo trading e manna woda malade ye fenjamalle sutale mili yalan ko ye be bonde banko e bantala decoration sifa min ka bun nyandi dabo trading ya sotala e capital sotala mi yalan ko niya ke la bun kono ila bun al halo sa falindi ay ke nyon tangoti mol kono goto dabo trading e bale min to 29 bundung highway la sekunda sabiji ali bunin julala wala le katanyo ya 7204731 wala 5168668 dabo trading itel mu nyon tangoti nana julani safaro la sako mi yalan ko yetara julaya kono inate ko jula dabo woto daha nadal Koleatata. All right, welcome back. Su ko defee ñu dellusiwaat ci second half programme bi ak mu nekk finally part bi nga xamante ne si la ñoo waxtaanee luy mujj ci jotaay bi waaye tamit ñu laata ñu ndar keppal li nga xamante ne mooy programme bi ñu ngi leen di nag di gërëmaat bu baax di leen sant ci topp bi ak bàyyi xel bi nga xamante ne da ngeen koy bàyyi xel Eyeafrica TV waaye surtout jotaay ji di Good Morning Africa léegi ñu ngi doon waxtaanee ci affaire OIC summit ak li jëmee ci wàllu kaaraange gi ni ko kilifa yi waaj a taxawale wala taxawee ba gis ne lépp lu ci laale wala jëmee ci wàllu kaaraange gis nañ ko matale fii bi balaa Gambia di dalal li nga xamante ne mooy gan yu war a ñëw ci réew mi pour summit bi laata gannaaw loolu kay dañuy continuer wax ci wàllum taxawaay bi nga xamante ne Yona Islamic microfinance ci taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koo taxaw pour gis ne yaatal nañ seen ay banxaas ci biir réew mi fexe ba ñi nga xamante ne mooy askan bi jotee ci service yi nga xamante ne dañ koo def waaye tamit ci yenn taxawaay yi nga xamante ne ñu ngi koo taxawee pour indi ay ndimbal jëmee ko ci askan bi surtout nag ci li nga xamante ne mooy ci wàllu baykat yi moo tax ñuy gën a dem ci wàllu ci kaw gi fale ci réew mi mooy rural Gambia gis nañ bu yàggul barki démbo Njaay wala waa barki démb xam nga barkaati démba ci talaata bi ubbi nañ benn branch foofu ci Farafenni North Bank Region gannaaw loolu ñu continuer dem wasu
foofu tamit ubbi nañ fa benn branch wasu fale ci ñaani district foofu nag suma area la di leen nuyu bu baax waa ñaani yëpp di nuyu député bi ak suñ chief bi Père Ba saa yi mu ne nag nga ne Père sa Père la waaw Père kon bi ma demee fii sax gis naa ko bu yàggul waaye jotuñu nag nuyu wante parce que mu ngi woon ci moto di ko nuyu bu baax ak kilifa yi fa nekk yëpp ndax ñun moom foofu lañ am daal mooy suñu fu ñu yëpp ñu ngi ko nuyu bu baax a baax mooy chief Père Pa ak suñu naam di honorable Omar Diop ak gars yëpp daal ñoom councilor yu fa nekk Serigne Tunkara councilor bu ñaani Bantam Ward ak Mr Barry bu Kuntaaru Ward ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di am taxawaay bu am solo na ma jaaxal ma xaw ma chairman bi nag ndax ñim si na gaa ngi doon jàmbat de ñu ne dafa abscon waaye ñu ne moom mu ne demul de daw dafa am ci projet yu nekk moom moo ko fa bàyyi mu ne end of January la wax te xam naa léegi tey today is on the 26 waaw kon ñu bàyyi xel rek waaw Amérique dafa neex nag waaw xam nga Amérique neex na de waaye xam nga comme man fooguma ne waaw man gisuma benn reason bu war a tax mu abscon maanaam mu dem toog gisuma reason bi daal because of tey jii moom mu nekk control area council leen chairman bi te defe naa ne mi ngi soog a bii moo nekk force taamam fekkee waaw second taamam moo fa nekkoon waaw moo fa nekkoon ok alright moo fa nekkoon GDC la wine foofu GDC la wine woon after waaw bu si doxalee ba ci kanam mu soppi doxalee ñëw MPP ok right donc kon ma gisuma daal any kii bu tax mu war a abscon parce que benn nga doon chairman bu control area council waaw nekkul loo xam ne ñëpp ko war a mën a doon waaw soo ko nekkee tamit das privilège la waaw foog naa dem Amérique nuurul nekk lu difficult si yow foog naa tamit lu mu wax tamit make sense because man dégg naa mu wax moom respond na through audio déglu naa audio bi déglu naa tamit standard newspaper si boppam indiwaat jëlaat li mu wax si audio bi bind ko so comme mi ngi wax ne moom dafa nekk ci ay projet yu moo liggéey te everyday moom ak député chairman bi ñu ngi déggante ñu ngi waxtaan député chairman bi si boppam dëggal na lool mais ñu ngi waxtaan nañ ba am na sax ci projet yu mu nekk noonu mu ngi tàmbalee naka sax tàmbalee ñëw because of nee na am na benn bu yàggul sax ba ku nekk Spain ku leen contact through ci link bi nga xam ne seen chairman bi def na ko moo leen contact foofu ci am projet yoo xam ne mu ngi ko war a indi projet yi bokk na sax ci ay solar système yu mel noonu wax na ko so pour man daal nañ bàyyi déet bu mu joxee ne end of January daal dina ñëwaat ndax projet yu bëri dafa bañ si li mu wax make na sense ak nga nit tamit da nga koo nangul su la joxee li nga xam ne mooy explanation déglu ko nga nangul ko ba gis leneen waaw lu utee lu mu la wax moom because of moom mooy di constant passé so moom mu ne si projet yu mu nekk dafay bañ a ñëw di dem because of xam ne ne su ñëwaatoon in short period of time dina war a delluwaat Amérique pour meet partners yi nga xam ne mi ngi link ak ñoom so mu ne pour di use li nga xam ne mooy control area council waaw li nga xam ne mooy seen resource yi dafay bañ loolu because of ñoom mënuñ di jënd ticket every time di dama ko ñëw moo tax mu ne bàyyil mu def ko once nekk foofu noonu lijjanti wàllu projet yëpp su paree mu ñëwaat loolu make na sense so li am solo kay mooy moom ndax li muy wax dëgg la moom la constant waaye lu mu yàgg lu ñuy wax rek ñu ne lu tëx a am dafa yàggul te buñ bëggee xam dara nañu yónni yàgg léegi dañ ko bàyyi rek end of January léegi mu jot su jotee gisuñu ko mais bi dinañ joxaat leneen mun naa jot sa du ñëw mais bi mun naa ñàkk après nañ ko believe tamit ba tey nañ ko believe ba toog ne gis na kii ñëwatut yoo xam ne nag doog ñëwutul waaye tamit bu ñu mën a ñëw rek ne dafa abscon bëggut a ñëwaat yoo xam nga loolu tamit wax dëgg fa la ay tuuma yoo xam ne ñu ko tuumaal ñëpp amul kenn ku ci am concrete evidence boo xam ne mun na la ko tegal si taabal ne la lii moo tax ma ne la dafa daw ndax bu fekkoon ne maybe bu fekkee ne control area maybe local government commission bii di ñëw maybe ñu ne xëy na there's a lot of issue yoo xam ne def na ko waaw maybe waaw kenn xamul waaye daal anyway nañ jàpp moom lu mu wax ba keroog ñu gis leneen bu boobaa tamit ñu toog fi rek waxaat leneen rek waaw xam naa opposition bi moom professionnel nañ si ba sànni seen xeer waaw xam nga politique moom waaw politicien moom jàpp ne dafa daw ndax yàggaay bi mais mënuñ laa elect within few months ñu jox la responsibility nga war a nekk fi di doxal nga jékki-jékki dem toog America te xamuñ doo fi nekkee mooy ne dafa abscon dem na bëggut a ñëwaat waaye moom comme noo ko waxee li nga wax yi loolu la wax te leeral na ko léegi nag li ci des mooy ñu seet fan la ñu mujjee ak moom ak naka la yëf yi di demee acca loolu moom dañ ko ci du yokkoon rek ci waxtaan bi parce que yëf yi Kuntawru wala wasu lañ dem wax te ba mooy ci aman area boobu xam naa ndaje bu mel ni bu ko yoon a defee bu fa nekkoon def doon teew
parce que askaran lañ ko indil su ko defee dañu ànd ak report bi nga xamante ne Kardiatou defal ñu ko bu looloo wesa rek ñu def jàngat ci solo si ak taxawaay bi nga xamante ne Yona Forex Bureau waaye Yona Islamic Microfinance bi nga xamante ne boobu la ñëw nekk di waxtaane ñoom ñu ngi ko def ci réew mi. Now let's move on from the OIC related matters or issues to some finance issues, because in its drive towards becoming the preferred Islamic microfinance institution in the Gambia, Yona Islamic Microfinance celebrated the opening of its 12th branch in Waso, located in Nyani, of course, in the Central River region of the country. Now, Yankuba Mambre, the managing director of Yona Microfinance, emphasized the expansion of their services is geared towards getting closer to the community and lending a helping hand to the farmers. Now, by providing farming implements, including tractors, to support their farming activities. And let's have more details of that in this report by Kardiatou Jallow. As part of its initiatives, Yona Microfinance stated that it operates with a vision centered on sustainability, scalability, inclusivity, and authenticity. The institution prides itself in being led by a team of experts and innovators who are dedicated to improving the socio-economic well-being of stakeholders and their customers. During the inauguration ceremony in Wasu, the managing director of Yona Microfinance, Yankuba Mambure, highlighted Yona's initiative by providing farming implements to support easy farming in Wasu. This is in line with some of the excellent speeches made here earlier regarding lending a helping hand to the farmers. Yona, as we speak, we have ordered some very important farming implements, including tractors, that will be arriving in the country very soon. So to be able to support the farmers, it is very important that they open account with the microfinance, because this is in line with the regulations of central bank. Before a microfinance can give out loans, you have to have an account. That's a requirement. So it's very important that I remind everybody here today, if it is possible, let every one of you open an account today. We have our staff here, we have over 20, 30 people here who can help you. Commenting on the significant value of the company, Mohammed Manjang, board chairman of Yona Islamic Microfinance, emphasized that Yona has provided employment opportunities to over 400 young individuals. He said this has not only positively impacted the economic well-being of the Gambia, but also empowered the youth. We are present right across the country. We have presence in 148 locations, that's combining the Forex Bureau, the Islamic Microfinance, the insurance, and the enterprise. We are present in over 148 locations right across the country. We are also employing over 400 Gambians. So it's a company owned, not only owned by Gambians, but it's a company that is operated by Gambians. Whatever the company earns stays in this country and actually improves the economic well-being of the Gambia. Our services is really not just for our own benefit. Yona's progress, or indeed I should say your progress, our clients' progress, translates into our progress. If you do not succeed, there is no way we as a group will succeed. According to the head of the financial institution, they envision that this new office will help Yona to connect with the community and attain their needs for food items through Yona Enterprise, send and receive money, and get foreign exchange through Yona Forex Bureau. The people will also be able to deposit, save, withdraw, and access loans through Yona Microfinance, and ensure their customers' properties are safe, and thus mitigate risk through Yona Islamic Insurance. Kardiatou Jallow reporting for Africa News. KJ, thank you very much for that report. And yeah, we're talking about Yona. You know, you have the Yona Forex Bureau. Now it's Yona Islamic Microfinance. So Yona Islamic Microfinance is expanding, or has been expanding their branches in rural Gambia. So they have recently opened 2 branches, one in Farafenni and another one now in Waso in Yani district, and they
in the Central Rift region. So we're very proud to discuss about that and the importance of having such a important institution widening or expanding their institution or branches in some part of the country, especially in rural Gambia. Yeah, Garmin ñu wax ci wàllum koppar gi xam naa lu am solo la Yona nag ñëpp xam nañ seen taxawaay ci réew mi surtout ci wàllum yónnee ak jot xaalis waaye this time niñ dem nañ ba daanaka ñu ngi ci dugal ci yeneen dugal nañ ci wàllu business bi di import ak bagage waaye fu ñu bugg a waxee tey mooy ci wàllum li nga xamante ne mooy seen microfinance islamic microfinance initiative bi nga xamante ne tamit dugal nañ ko ci yëf yi ba tey ñiy gën a yaatal seen ay banqaas ci réew mi ubbi nañ ñaari branches benn bi Farafeña la bu ci mujj wasu jubluwaay bi comme ni ñu ko waxee mooy dem gën a jege askan bi dimbale leen ci seen ay taxawaay waaye seen ay dundin bokk na ci mooy tey dem nañ bi xalaat surtout baykat yi naka lañ leen mun a dimbalee ba ñu jàppale leen mun leen lebal waaye tamit indi leen ay jumtukaay yi nga xamante ne mun nañ koo jëfandikoo ci seen ay activités yi bokk na ci ay tractors ak yeneen yi nga xamante ne yu baykat bi war a soxla na waaye nag loolu tamit nee nañ foog ñu am foog ngay liggéey ak ñoom nga ubbi account xam naa loolu tamit ci business strategy lay bokk balaa ñu lay mun a lebal wala mun laa dimbale foog tamit nga mun a ubbi account di liggéey ak ñoom xam naa nag loolu dina doon leneen foog ñu gën a wax ak askan bi ba nit ñi tàmm di dem di denc xaalis ci ay banque boo dencee tamit njëriñ bi lan la xam naa loolu tamit ay waxtaan la laaj gën a gindi askan bi ba tey nit ñi tàmm parce que fii baykat yu bari lu ñu gën a am mooy soo amee xaalis nga teel ko sa bopp te ifin ci wàllu kaaraange ñooñu nee na loolu yëpp bokk na ci li tax ñu dem di xalaat yu mel ni di ko yóbbu ci askan bi pour di wax ak ñoom. am na solo Amadou parce que xam nga soo xoolee Yona islamic microfinance askan wi ñoo ko def lu mu doon te kon bu la askan defee li nga doon yow tamit da ngay fexe noonu ni delloo cër boobu noonu maanaam dañoo wax nit su la joxee léppam yow da nga ko war a delloo léppam mooy rek jëflante la seen taxawaay rafet na si réew mi ndax yaa ngi gis ndax yombal mbir mi ndax tey jii boo gisee boo bëggoon a yow comme yow mi nga xam ne mën nañu wax ne ñaari nga dëkkee mënoon ngaa xalaat yónnee xaalis dëkk ba fan la nan lañ ci mën a jotee nan laay def ba mu jot ci tàng-tàng bi waaye tey jii léegi coono bu wàccil nañ la ko mën ngaa ñëw rek any branch bu la gën a jege fii rek nga dugal foofu ñu jot sax xam nga loolu tamit lu am solo la ak feneen te boo xoolee ñu ngi dee dem ci dëkk yoo xam ne xalaatuloo sax ne fii war na si ma mën a àgga ñu ngi fa àgga ci wàlla gën a yaatal li nga xam ne mooy seen taxawaay ci réew mi waaye gën a yaatal li nga xam ne itam mooy banqaas yi ñu am ci bureau mi su ko defee rek foo yónnee xaalis ñu dem jot ko beneen bi itam comme li nga wax mbiru bor yooyu nga xam ne bëgg nañ koo def ngir jàppale ci baykat yi ñu am na solo tamit comme foofu ndax tamit nit kii bu la téyee bàyyi ku mu téye woon yow it da nga ko war a wan ne ko lu tax nga bàyyi ku nga téye woon ci man la nekk maanaam lu ma bëgg a wax foofu mooy comme Yona islamic microfinance stratégie boobu ñu jël dëgg la business stratégie la waaye tamit am na solo ndax tamit boo la nit dénkee xaalisam yow it nga mën koo lebal lu ëpp loo xam ne moom mënut woon koo am nga lebal ko si mu jural ko loo xam ne mën na laa fay ba moom def ci leneen kon yow tamit am na loo ko defal li ci am solo rek mooy askan wi nañ dem gën a dem ci Yona gën a mën a xam Yona seen liggéey lépp li nga xam ne mënees nañ ko faa am ci njariñ ñu profité aussi rek Yona tamit di leen wax ne noonu la nañ gën a expand li nga xam ne mooy seen branches yi gën a jege askan wi su ko defee yónnee ak jot xaalis gën a mën a yomb ci réew mi ndax boo xoolee ñu ci bëri ni ko li ma la koy waxee di mën nañu ko woowee sax di aid region mooy diaspora bi ñu ci bëri si ñoom lañ dipend waaw si ñu bëri ci moom lañ dipend léegi da ngay gis ku bugg a yónnee xaalis foog mu ñëw ba kombo fii waaw mu soog a continuer dem fu mu war a léegi nag mun ngaa nekk fale yónnee straight ki nga bëgg a yónnee mu jot ko foofu bokk na ci xam nga xaalis mbiru yónnee yi sutura la xëy na yaa ngi yónnee nit leen loo xam ne bëgguloo sax keneen xam ko waaye bu jokkalante bu bëri bi mooy waral ñëpp dinañ mën a xam ne kii dee soo moytu diw kii lii la ko yónnee xam nga mbiru sutura yooyu noonu waaye da ngay gis ne tey yow mi dem Yona ñooñu nga fay fekk seen staff si ay professionnel lañ ñoom dañoo ñëw rek bëggu ñëw sax lijjanti xaalis bi ñaata la ak nangam la xanaa rek confirme ko ci yow ne lii lañ la yónnee jox la kooko keneen kooko waxul du ko xam soo loolu tamit lu am solo la dina jàppale li nga xam ne mooy waa diaspora bi rawatina ñi fa nekk nga xam ne dañuy bëgg di yónnee xaalis
ci réew mi ndax boo xoolee remittance bi nga xam ne nii war nañ ko gis nga taxawaay bu am solo bi nga xam ne sax ñoom am nañ ko si kon da ngay xam ne ni tey ji ñu mel ni Yona ak yeneen yu fi nekk dañ gën a yombal loolu waaye Yona tamit dañ am taxawaay bu am solo ndax tamit balaa naam da nga fay ne waaw soo loolu la Yona def maanaam ñoom foo leen woo dañ lay wuy ndax boo génnee si yu bëree bëri da nga fay gis Yona nañ gën a góorgóorlu rek te gën a liggéey ak askan wi waaye itam si seen wàllu staff bi ñu gën a leen rek soññiwaat rek ndax tamit boo xoolee ñuy jëflanteeg ñi nga xam ne ñooy clients yi na gën a ñoŋ waaw am na solo ndax customer service yooyu lu am solo waaw ndax tamit xam nga léeg-léeg nit ñëw fa ak nit ku ne ak nu muy ñëwee mun naa ñëw frustrate xam nga dem na fii ñu ne ko xaalis amul dem na fii network dem na fële bu ñëwaat ci yow waaye am na nooy mën a waxtaanee ak moom ba nga xam ne du am problème boobu noonu waaye te réew mi yooyu dañ ko yombay dund ay network amul ay waaw yooyu itam soxla yaa ngi am sa xaalis denc ko si banque ak léeg-léeg sax nuñ la koy waxee xam nga am na nuñ la ko waxee loolu mun naa indi frustration so mun ngaa dem foofu tamit toog lu yàgga ñu gis la ignore la nekk si seen yeneen affaire xaar bañ leex la doog laa atteindre yooyu tamit lu kii la waxuma loolu la ñuy def waaye nañ ko kii nañ ko bàyyi xel daal loolu pour déggal ko rek mos naa see wax ak nit mu ne ma dafa mos a dem ci benn banque mu toog di rang mu gis nit ñi yaa ngee ñëw di bari gisul kenn di jóg am kenn ci casier yi mu jóg mu ne baalal leen ñu de suñ network bi dafa am problème waaye ñu ngi cee liggéey waaye su fekkee ne am na ñu yaakaar ne mën ngeen seet yeneen branche foog na am na ñuy liggéey te moom mu ne fu mu yoon a dem foogoon na bu fa demee dana fekk foofu mu ngi fees ba del ak nit mu dem fa fekk foofu daanaka mu ngi empty mu def transaction bi moo def mu jot ko mu dem mu ne communication bi kii def moom moo ko dimbale parce que dafa foogoon ne fu demoon fale very good du waaye xam nga rek su fekkee ne tamit mu ne su fekkee ne ñooñu am na lu ñu doon waxee ne sax naqar la fa doon jógee parce que mu ngi amoon soxla bu tàng waaye bu mu fa génnee dem feneen rek mu ligganteku mu yomb lool ci moom soo li nga wax ne pour déggal ko rek loolu tamit mode of communication bi def ci dee am solo beneen bi mooy ma bëgg a ñu wax yëpp mooy dama foog ne dañ dem tamit ci période bu am solo mooy time trade bi parce que fu mu nekk nii baykat yi bari jot nañ seen xaalis te fa daanaka fu ñu koy denc mooy ci kër yi léegi nag yàlla traité ko nga dégg ci yu doy waar ay safara am ay samba booy ñëw li nga liggéey ci at ci nawet bi yëpp nit ñëw jël ko sa loxo wala safara ñëw ndeysaan ci accident nga ñàkk ko waaye tey boo ko jëlee nga yóbbu ko ci mel ni yooyu yëpp bokk na li tax gars yi wax ne yóbbu nañ ko fa pour gën ko yokk kaaraange gi jàppale li nga xamante ne mooy community yu mel noonu waaye tamit surtout ñi nga xamante ne mooy baykat waaw seen communication stratégie bi dafa aay ak ñi nga xam ne tamit mooy seen nu mu ko wax sax ñu leen di advice ci yu mel noonu tamit dañ aay xam nga lu tax ñu aay mooy mun naa wax sax ñi leen di xalaatal sax laay wax sax ñoo aay léegi li ci des sax mooy liggéeyu communication bi ñoom ñoo war a liggéey mooy nan la ñuy convincer baykat yi ndax baykat moom xam nga dafa metti boo demam ba jot sa xaalis ngir nga gëm nit ne dama ko war a jënd fi mën nañ koo ñàkk a gëm waaye léegi nag ñi nga xam ne ñoo yor seen wàllu communication nag ñooy def seen stratégie gëm loo leen bañ gëm ko bañ xam ne lii mooy si njëriñ ñu mën a dem def foofu noonu beneen bi tamit mooy stratégie boobu dafa am solo mooy xam nañ ne fi mu toll nii ñu ngi si traite bi ñu bëri ñu ngi tàmbalee fayeku ñu bëri jaay nañ seen gerte yi ñu ngi war a jot ñu bëri jaay nañ seen li nga xam ne mooy seen mbayeef yi ñu ngi war a jot xaalis léegi wax nga dëgg ñoom ñu ci bëri seen xaalis dañ koy dénkaane borom boutique bi wala ñu dégg ñii def ko ci seen ron lal yi ñii denc ko ci seen suufu lal yi ñii sax dañuy am jencukaay ci seen biir néeg yi te wax nga ko safara moom kenn xamul mun na faa tàkkee loolu lépp daal di sànko ok kon nag tey bii buñ ko dénkee Yona moom soo ko dénkee sa xaalis daf la koy delloo te mën na cee liggéey dafa ànd ak garantie loolu laa la wax ne mën na laa jural leneen ak leneen soo ñoom am nañ solo léegi lu des mooy communication bi moo war a daw foofu ñu gën koo yaatal waaye gën koo yaatal wax ak ñoom ci seen kàllaama defe naa ne wasu boo fa demee Haalpulaar ak wolof ak soose ñoo fa gën a kii bari soo kon luñ war a mën a jël si seen kàllaama yooyu di leen ko ci wax di dox ñoom comme tey jii am na benn du ma tudd turam bañ li nga xam ne mooy publicité waaye am na benn kii bu fi nekk comme yu mel ni money transfer service yi nga xam ne mi ngi fii ñëwam ci réew mi yàggu fi waaye da ngay gis stratégie bi nga xam ne def nañ ko ci wàllu communication nit ñi di dox ci mbedd mi ngay dajeeg ñoom ñuy wax ak yow loolu nag faa nga tàggat ay nit yu la ko mën a defal te xam naa ne Yona believe naa ci ñoom ne mën nañoo def loolu ndax boo xoolee stratégie yu ñuy teg nii yëpp ndax boo xoolee move bi ñu move nii rek pour dem ci dëkk ci nu nga ko waxee ci dex gi da ngaa gis ne ok loolu am na ku leen advice dëggantaan ndax traite bi moo jot
nit ñi jot nañ seen xaalis fayeku nañ te xamuñ fan lañ ko mën a fan lañ mën a dénk yóbbu seen xaalis lu denc ko ñii sax sama classe gi ñii di si wut sax seet am na xam ne moom xaalis moom bu ñu paree ne booy yu maa mu wut si sama seet man waaw parce que du ma ko fi dugalee fii mu yàqu waaye ma dem ngoro si jël ci sama seet anyway boo daal Yona daal ay jàmbaar lañ leen continuer liggéey bu ñuy def xam ne askan wi lañ fi nekkal askan wi tamit nekkal leen fi ndax ku fi nekkal askan wi nekkal leen ndax boo xoolee Yona doo mën a wax yàgg nañ fi yàgg boobu waaye ba ñëwee ba léegi am nañ impact bu rëy ci société bi te positive impact la nekk absolutely te war nañ koo gëm parce que Garme moom bu leen waxee ne gars yi dañu wóor war ngeen koy xam dara xam naa ne moom am na leen ci xam acca mu ngi noonu ngeen cee jàpp bu baax fi ma bëgg a xëy na ñu jeexalee rek ak ñoom mooy tamit yëfi doomi réew mi lañ waaw loolu tamit dafay baax pour ñu gis nga moo tax ñuy wax ne li Gambien bi moom dañ ci war a mën a jàpp parce que tey soo gisee ñoom ñi gën a xalaat di gën a dem di yaatal di dem ci ruq-ruqaat yi ci gox-goxaat yi ba gis ne Gambien bu nekk yelloo nga tey nga mun a am yeneen ndimbal yi nga yelloo tey am yeneen service yi nga xamante ne jamono foofu la toll xaalis léegi kenn waru koo denc ci ay yenn beneen anam daal jamono moo toll foofu mu ñu koy gën a yaatal te loolu foog naa ne ñoom li doon doomu réew mi la xam ne li Gambien si yelloo moo tax ñu koy def waaye ñu bari ci ñoom gëm naa ne bu fekkee nekkul sax ku ko moom waaye am na ñeneen ñi nga xamante ne ay mag leen wala ay kilifa nekk ci institution bi ci kaw gi lañ jógee xam nañ naka la ak nan la da nga wax lu am solo Amadou nga baal ma sax de waaw da nga am solo parce que doomi réew mi nga wax moo xam nga tey ji Amadou boo demee yow boo ubbi woon sa money transfer service di nga xam coono yi nga daan daj ngir jot xaalis coono yi nga daan doj ngir jëlee xaalis di nga xam stratégie yi ngay def ngir mën a fan ngay fekke askan wi fan la askan wi nekk coono yooyu fañ la nekk maanaam loolu ku xam réew mi dëkk fii moo ko man moo tax tamit nit ñi di war a embrace li nga xam ne mooy product yi nga xam ne doomu réew waxuma bu ñu jël ku fi dëkkut waaye tamit lu ñuy wax rek mooy balaa ngaa laax jaay nga laax lekk waaw soo Yona li muy def lu am solo la te liñ nekk doomu réew moo tax ñu mën a xam loolu tey bu ñuy xalaat dem ba wasu am na yeneen dëkk bi laay fàtte ndax laasiya am na dëkk yu gënoon a sori yoo xam ne dem nañ ko ginnaaw base waaw yoo xam ne dem nañ ko waaw Modou Niang sax am na fi ba ginnaaw base di dem foofu noonu manga mii ànd naag ñoom ci several kii yoo xam ne dañu ko dee def su da ngaa gi bari ñaari bi tamit mooy employment bi surtout waaw nu ñu jëlee te boo xoolee ñi ngi employé bu baax a baax ñu ngi liggéey Yona dama demoon base last time ma gis benn bu wàccee mu ngi sol t-shirt Yona maa ko gis mu ngi dem tamit fekk beneen collègue am di ko woo ñoom ñaar ñi yëpp ñu ngi sol t-shirt Yona ma ne ok so I was very proud mooy like ñi ñëpp Yona moo leen employé so ak ñeneen yoo xam ne Yona moo leen employé so lii lu am solo la ci wàllu employment the government cannot do all waaw moo tax dëgg ñu ne employment private sector bi ñoom moo ko war a def government bi xëy na dafa create avenue rek di enabling environment la ñoo def dañoo create di conducive pour business bi mu mun a thrive te surtout ñi nga xamante ne moom mooy moo tax ñu ne Gambian companies yi nañ leen gën a dooleel parce que bu ñu leen dooleel this is the advantage the more strength ak capacity bu ñu am ci la ñu Gambian si mën a gis seen bopp in terms of service in terms of benefits in terms of job opportunities ak yu bëri so loolu liggéey rek moom moo ko mën a maye waaye tamit plus nguur dimbale leen may leen lépp li nga xamante ne lu ñu leen mën a dimbale la ci ay yu bëri ci li nga xamante ne war leen ko mën a def waaye ci aspect employment bi nga wax is really important pour ñu gën a reiterate loolu parce que ñëpp xam nañ fu jamono toll unemployment bi rate bi fu mu toll is very high so ñoom bu ñu ci play a very significant part I think it's worth recommending pour ñu wax ne nañ lu ñoo def tamit dafa am solo ci dafa am solo sax and then in fact yaa ngi gis ne like Yona fii nii ci lu ñu employé mën ngaa wax ne bokk nañ ci maybe si private sector yi gën a employé ci private sector ci réew mi fii Yona because seen branches yi dafa bëri te yow ñoom xam nañ ne branche bu ñu ubbi da ngaa gis ne dañ faa dugal buy 2 buy 3 people dañ fa nekk so da ngaa gis ne tey bu ñu demee ba employé 400 wala over 400 Gambians loolu xam nga ni du it's not something small nekk na lu am solo te lu ñu war a is remarkable waaw te gën lañ ñaax rek waaw te am na yu bëri yu ñu waxu naa léegi nag lu des mooy Yona ñëw kaay leen good morning waaw loolu kay loolu bëggoon naa si wax sax xam nga tamit ñu liggéey am na yu bëri yu moo leen war a waxal waaw léegi kay moom non jéem waaye dama ko téye am na yu bëri yu mu leen mën a waxal ci lu baax waaye dama ko téye
non waaw wax naa am na ma wax am na ëpp yooyu waaye waaw Mr Mamboure and the team moom moo nekk ni managing director of Yona microfinance waaw nañ ñëw so please ak the board of director the chief of the board of director so nañ ñëw liggéey ak ñoom wala ñu dem jël seeti leen seet naka la ñoo mën a jàpp ci good morning bi affaire yi gën a yaatu incha allah buñ bu gën a yaatoo bu gën a baax mun na ñëw ba si xibaar yi waaw gën cee jàpp ñëw fépp ci kër gi kay waaw ndax am na yu bëri foog naa ne incha allah buñ ci waxee nit ñi dañuy gën a mun a bàyyi xel Yona donte ne sax bàyyi nañ leen waaye dañ leen gën a bàyyi xel tamit gën leen soor ci bëri ci wàllu financial transactions yi ndax ñun ñoo ko moom suñ Gambian thing la te dañ leen war a doole buñ leen doole rek ñu gis suñ bopp bu baax sax waaw definitely of course waaw lu am solo la loolu dafa am solo bu baax ba su ko defee mu ngi noonu mu doon lu am solo ñu ngi leen di gërëmaat bu baax a baax ci bàyyi xel bi ak topp bi nga xamante ne yéen a ngi topp Eyeafrica TV suba bu nekk wala waxtu bu nekk ci jamono bu munta doon fi ngeen munta nekk rek ñu ngi leen di gërëm bu baax ci safo bi ak ci kóolute bi incha allah ñu ngi doon waxtaanee ponk bu am solo ci wàllu li nga xamante ne mooy taxawaay Yona islamic microfinance bi nga xamante ne ñu ngi taxaw temme pour gis ne Gambian si fu ñu munta nekk ci réew mi dañ leen mun a fekke ji yóbbu leen ci seen service yi nga xamante ñu ngi koo def mu doon lu am solo ci wàllum dencum xaalis ci wàllum yu bari ci li nga xamante ne nit bu demee ba commencé denc ci xaalis ci ñoom wala nit bi la yónnee wala nga mun a yónnee yow sa bopp xaalis jëmee ko ci beneen side ci réew mi dafay doon lu yomb ndaxte mun naa nekk ñaani yenn xaalis ku nekk Badibu waaw ku nekk Badibu mun naa jaar Yona yónnee xaalis ku nekk Basse wala ku nekk Jokaadu wala ku nekk ñoomi wala ku nekk Saalum fale wala dëkk bu nekk Basse bu gën a sori fi ñu demoon mun ñam moo xam dëkk boobu ak am na fu ñuy wax Saari Ngaay ca ginnaaw waaw Saari Ngaay ak yooyu waaw so yooyu yëpp mu nekk ay lot of positives yi nga xamante ne Gambien si war nañ ko mën a embrace definitely parce que njëriñ bi bari na lool Gambien trop non lu am solo la li nga ko wax sax surtout lu daan nit di dox nga soxla yónnee xaalis nga nekk Saloum bëgg a yónnee xaalis ku nekk Basse faaw nga ñu ne ñu xaar luuma bi jot wala ñu xaar nangam ñu xaar ku gis ku fay dem nga yóbbante ko yóbbante bi léeg-léeg nga yóbbante ko nit mu dem mu mis ko yooyu yëpp ay problème waaye léegi tey da nga gis ne daal dina gën a yomba te loolu is ñu wax rek Yona bokk na si ñi nga xam ne ñooy gën a yombal lool kon lu am solo la daal mu ngi noonu daal na gën a yaatu rek ñu dem Pancang tamit wala waaw jógee Pancang ko very good mooy Saloum Pancang mooy Saloum nga ñu ne Saloum ñetti néeg la ba ko ñeenteelu mooy waañ ba waañ buur bi Saloum la dëkkoon te biir Pancang foofu mooy waaw Pancang foofu mooy barab bi foofu yee Pancang tax sax di leen wax ne sax samedi bu ñëw bu desee on est 3 of February ma dañ ma fa tuddee final football final waaw alaaji Mbow moom moo fa tuddee final pour sargal Mbay Garmi biir Pancang boobu beneen affaire la waaw beneen affaire la xam nga moom maanaam mun naa koo ñàkk a wax fi sax nga man baaxoo ma boot waaw dinaa dem bu soobee yàlla waaw dinaa dem Saloum Pancang waaw da nga dem waaye da nga dem si bu baax waaw man caméra laa yor de Garmi nañ waxtaan non caméra laa yor ñu wax rek waaw dinaa dem wax da nga dem waaye da nga dem bu baax waaw dinaa dem bu baax kay ci ñoom li ñuy xaar ci man parce que ñoom dañ gis ne man maa ngi liggéey te boo bàyyi xel seen man maay only doomu Pancang boo xam ne journaliste nga so nga loolu seen sag la ñoom waaw seen sag la ñoom seen doom te seen doom tamit bu ñu yàlla xam na ni tamit seen doom yaafusut waaw mi ngi góorgóorlu kon waaye bu ñu ma delluwaatee njukkal lii ci final boobu noonu so dinañ dem on the 3 of February la comme di nga baal ma sax Amadou da may tuuti rek ma profité def ko benn yoon bi foo mu ko fàtte on the 3 of February la the young bands of Pancang ñoom ñooy play final bi and the other team fàtte naa ko but maybe dinaa si ñëwaat but ñoom ñaar la waaye nag to be honest maa ngi ñaanal di young bands ñu win coupe bi ndax man foofu laa dëkk non Pancang laa dëkk ne nga comme dañ la tuddee final bi waaw ku nekk tëddal waaw njaxanaay laay tëddee boo xol bi moom mun nga yéene rek nga yem si di young bands of Pancang ñoom laa yéene ndam li nañ win di nuyu seen coach bi Eto Ahmed Boy di nuyu am na sama benn rakka bu fa nekk xam ne ku mën a football la Yahya
ak Yankuba ak yeneen team bi yëpp maa ngi leen di nuyu di leen wax ne daal on the 3rd of February di Young of Bayans yàlla nañ win incha allah. waaw léegi nañ wax ci enveloppe bi mu duuf. xam naa honorable moom dina ci jàpp ndax moom moo la ko. moom ko tuddee de moom mu ne moom daf may sargal foofu. ok waaw moom dafay dem sargal ma maanaam day jàpp sama loxo sargal ma si kanam samay nawle. waaw ba pare xam naa dina jël enveloppe bu duun tamit jox ma ko. waaw man daal naa doon sa lan. man daal ku may àndal daal dina am sànq. yàlla baax na. waaw léegi daal damay bañ mu bis bi daal leen rek ma si xaw a tiita damay bañ mu xaw ma mu méngoo ak Myanmar ñu war a play seen home game. samedi waaw su loolu xam naa si waxtaan Lamin not this Saturday di other Saturday. waaw 3 February. waaw so naa si waxtaan ak Lamin because xam naa ne bu tombé ak Myanmar. fooguma ni dinaa dem waaye naa ko jaxasee ak adduna bi yëpp. mbaadu ñoom non sargal boobu mu ala kulli xaal dem rek. waaw yàlla baax na. nañ ñaan rek jàpp incha allah. dinañ dem fekkee ko ak jàmm ñëpp si ak jàmm incha allah. yal na doon lu gën ci ñun ñëpp. amiin yow ñu ñoo sargal tamit yal na doon lu gën ci yow. yeneen ak yeneen topp ci. ci ñu tudde la yeneen final ak yeneen mbir ak yeneen na yokkute incha allah ndax deserve nga lu ëpp loolu surtout nag ñu lay delloo njëkkal fi nga xamante ne foofu nga baaxoo fekk baax loolu dafa am solo su ko defee dinañ tamit wax ñu ci war a jàpp yëpp nañ ci jàpp woonaa ñëpp woonaa ñëpp ñoom xadi waaw xadi non kooku sama yaay la woonaa ñëpp ñoom jaaraay jaaraay woonaa ñëpp daal jaaraay ñoom jaaraay ñi jaaraay du ma jox dara xanaa léegi jaaraay léegi yow li nga def mooy yow just cut yow loolu mooy nekk sa participation yow just cut it. kay secret yi la ñoo génne quoi loolu rek laa ko sas. moom na ko aj rek sama yaay moom mooy ñaan. moom dina ma ñaanal ñaan bi baax na. ndeysaan waaw woo naa ñu daal Clark. waaw Clark tamit dina ci def dara. waaw moom Clark xamul ma wax démb. mu ne ma man musuñ ma sargal biir Panjang. yow nga xam ne man maa la gën a nekk Panjang. man mi nga xam ne man sama life yëpp foofu laa ko def yow da nga fa juux comme def ma waree toog yow da nga fa juux ñëw war faa am lii mu ne ko léegi man delloowaat naa la ko mu jeex tag delloowaat naa la ko su jàpp ci combat bi waaw oto bu mu wax na daf ma koy jox please bu mu ci génn dafa daf maa jox oto pour laa yóbbu Clark waaw nee na oto bu maa yóbbu moom mooy responsible dina ma jox oto yóbbu mu fuwal ko ba mu fees waaw fuel yëpp ma dem ñib si ànd ak ñi ma war a àndal ma dem incha allah Eyeafrica tamit Lamin naa wax ak moom dama jox benn caméra booloo ma caméraman waaw baax na incha allah waaw ak mu jox la ak reporter tamit man reporter la caméraman rek waaw non boole caméraman ak reporter bu góor wala bu jigéen di dégguma la wax de nga ne la waaw mu yóbbu maam kay waaw waaye xam naa ne good morning dinañ ci def lu wër incha allah xam naa ne time bi daanaka jeex na gërëm la sant la lu ci des ñu bàyyi ko gars yi ñëw régler oustaz xam naa bu fekkee ne waaw mu ñëw te ñu teel a tàggatoo rek incha allah gërëm ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàpp ci jotaay bi gërëm ñëpp daal di gën a feddaliwaat suñ taxawaay ak mon ñang di ko ñaanal jaalewaat ko bu baax ci suñ waajur bi bu jiitu ñu ngi ko masaw waaye loolu way àdduna waaw bakkan bu dund rek dana musa ñam dee yàlla dee la njëkk a sàkk bala dund moo tax àdduna ak lu munta xew loolu tamit des ko sooraale dafay doon lu am solo su ko defee ñu ngi ko masaw apart from nuyu maam moom tamit ñëwoon na ba fii waaye am yeneen yitte moo tax teew newul ci jotaay bi gërëm team bi yëpp yow tamit gërëm la bu baax a baax xam nga nag raaroon nga taay waaye tey waaw si la bokk waaw si la bokk xam naa ñu jox gars yi rendez-vous ba next week incha allah waaw incha allah gërëm la bu baax rek ni ki ni nga ko waxee Modou Niang suñu lépp ñu ngi ko jaalewaat suñu yaay ju jiitu di ko ñaan yàlla na suuf woyof si kawam yàlla na ko yàlla yërëm gërëm ko incha allah ak képp ku mu fa rek fekk di ñaanal ñëpp daal képp di leen ñaanal ñu tëdd si lal hôpital tamit di leen ñaanal bu baax a baax di la gërëm yow tamit amul bu baax comme ni nga ko waxee maam ji bi tamit di ko gërëm di gërëm ñëpp technical room di leen gërëm ñoom tamit di gërëm tamit ñi du ñu doon seetaan bu ñu fi waxee loo xam ne neexul leen yéen ñu ngi doon déglu ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax a baax bu ñu juumee tamit ci kàddu yi ba tey ñoo ngi jéggaluwaat bu baax amul woon yéene boobu yéene bu ñu amoon mooy def loo xam ne dina nice te dina leen rek daal di neex dig leen dajee man bu benn waxtu jotee ba tegal fanweeri simili ma jukkil leen xibaar yi fii ruusee lu dul loolu rek dig leen beneen dajee altine bu ci yàlla àndee jërëjëf Mouhamed Mbaye Garme gërëm ko sant ko bu baax ci taxawaay bi ak jàngat bi comme ni mu ko waxee ñu ngi leen di gërëm bu baax bu loolu weesoo ñu jéggaluwaat ci ñëpp ci lépp lu fi jote jaar su fekkee ne tarxis am na ci kaddu yi ñu
ngi jégalu waaye nekkutoon jubluwaay bi ak yéene bi lépp rek mooy fexe ñuy waxtaan ci réew mi def taxaw seetlu ndax Gambia ñoo ko bokk ni ñu ne Gambia suñu réew for the Gambia our homeland we strive work and pray that all men live in unity ba fu mu jeexee mu ngi noonu su ko defee ñaanalaat leen jàmm bu baax ñaanal leen weekend bu neex a ne ànd ak jàmm ak yokkute ngay yegg ko bu baax a baax bu ci yàlla àndee ñu dellusiwaat altine lay doon ci beneen édition Good Morning Africa fii ci Eyeafrica TV comme ni ñu koy ànd ak yéen ci biir semaine bi gërëm tamit ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi caméramen yi ak caméra women yi yëpp ak control room technical jërë ngeen jëf yéen tamit ci coordination bi incha allah garme nu mu ko waxee ci kanam mu ñëwaat ak xibaar yi ñun tamit ci ngoon incha allah xibaar yi dina ñëwaat ci kàllaamay koccu waaye tamit wala boog ci kàllaamay angale incha allah bu loolu weesoo ñu dellusiwaat next week incha allah have a nice weekend and bye bye.